santé. mbokk mi ñu seetaan ngir am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga aimé vidéo yi te partagé ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa Mbolo mi ñu ngi ne ñëpp tey ziar ñëpp ci njiital sëñ Mor di nuyu sëñ Sadix moom it baax lool ak xam-xam bu set wecc di ko diggal loolu mu wax noonu ci mbar buuf moom it nag lu jege nit ñi la te ñu di ko jëf di jëriñoo ci lu bare bare mag ñi fonkoon nañ ko la mbar buuf am na sax ñu ne sëñ bi nee na mbër mu buuf mbar buuf ñu ne mooy mbër mu buuf waaw waaw defe naa gis naa fuñ bind na sëñ bi wax na ne su ma ko teeloon a xam xorom polle ak mbër buuf nee na sama benn bañ du dem waaw defe naa daal noonu la ko waxee xam naa daal lu mën a xew daal wax na ci wax yoo xam ne moom xam naa ne garab la mbër buuf ñu ne mu ne mbër mu buuf mbër mu buuf nag ku ne xam ne dara la kon loolu sëñ Sadix wax ci mbër mu boof moom muy mbër boof yéeme na loolu mag ñi daan nañ ci def lu bare bare comme ni mu ko tënkee noonu rek xam naa moo tax sax ñu laal ko ndax sëñ Sadix da ko tënk te lu bari jëriñ la toujours nit wala sax laaj la ci ndax am na njëriñ ak loolu waaye bari na njëriñ lool ci wàllu yaram kenn mënu ko takk waxoon naa ko fi gis nga wàccee sukar nii comme koo xam ne sukaram dafa yéeg la ko ci gën a gaaw rawatina sax suba danga koy boole xobi nebedaay xobi mbër buuf ak xobi nebedaay mooy saab-saab nga boole leen su da nga am ci at ngëb rek tàngal ndox sotti ci di ci naan kaas suba bëccëg ngoon loolu nee naan ku ko def semaine na nga dem contrôler jaat ko lu ko mooy rek dana wàcc ba jéggi daw waaw lu suukar dëgër bopp soo ko defee moom wàcc waaw te yooyu it yu sonal nit ñi la ci jamono ji am na suukar soo contrôlé nag ba normal da ngay wàññi di naan luy tuuti lu yem picc yaram yi it noonu li mu wax noonu boo amee taaxaar bi baxal ko di ko sangoo lu baax la lool ci wàllu der yi surtout lépp laa ji ci wàllu der ba ci xesen yi sonal nit ñi mu lu ci baax la lool soo tàngalee ndox def ci di naan kaas saa yoo lekkee di ci sango su fekkee dafa def ay picc wala góom dëbb ko sunguf di ko ci suy lu ko ci gën amul waaw raxas biirit koo xam ne daal wóolul biiram ne dafa yaakaar lu ci yenn tooke yi moo xam yi mooy lekk la wala yu ñuy naan li may wax wala yu ñuy noyyi nii ba ko jëlee am taaxaar bi wala xob yi tàngal ndox def ci di ko jëfandikoo moom day raxas mboolem biir yi yëpp parce que mag ñi daan nañ ko def li sëñ Sadix wax noonu laaxu mbar bëf mag ñi daan nañ ko def ba daan nañ ko togg toujours surtout yenn xeet tawati biir yi ñi nga xam ne dañu tawati biir yooyu ñuy ragal yooyu yëpp suñ ko toggalaat nit lu ci gën a bari day tàqale ko moom ba ci biir yu rëy yi sax ñi nga xam ne seen biir yi day rëy noonu suñ koy laax di ko def danañ dem ba mu dëñ waaw koo xam ne biiram day rëy ni mu toll bëgg ko loolu su koy laax di ko jëfandikoo waaw ci yow lu yem rek tàngal ko ci ndox baxal ko ba mu set comme set jël ndox moom ñu togg ci laax di ko jëfandikoo la ko ci gën bariwul mën naa dem ba loolu yëpp dañ siti yi gis nga tawati siti yi lu ci baax la lool su ko nit koy jëfandikoo waaw même bu defee góom sax na ko ci raxas waaw bu ko ci raxas yàlla mën na koy defal tawfiq bu baax a baax ba loolu yëpp saafara aleykum salaam waaw xaaral tuuti yàlla mën na ko ci defal tawfiq bu baax a baax bu dee kuré batit noonu surtout góom yu ñaaw yooyu noonu xam ne day dale tey na fu ne waaw mën na nekk fu ne nag am na ñoo xam ne sax na leen jàpp ci seen suuf xam soxna yi la yu mel noonu seen ron yëpp su amee taaxaar bi noonu waxal ko di ko naan yooyu yëpp suñu borom mën na ci surtout mu def ci raxas bu fekkee dafa dee ay picc mu def ko ci raxas bu dee ay góom la nii mu jël def ko sunguf def ko ci di ko ci suy noonu yooyu yëpp suñu borom da koy saafara bam
comme ça bale sëñ bi wax noonu wàllu gaasit surtout diwlin googu di jaxasoo ak deret ji nga xam ne mooy tax xeeti tension yu bari di yàpp nit ñi su koy baaxal taxaar bi noonu di ci naan saa yu lekkee kaas yàlla mën na ko defal tawfiq ba diwlin yooyu yëpp day dañ ba ci jëfe nga kàttanu sëy googu mu doon wax lu ci baax la lool mooy itam amee taxaar bi noonu rek baaxal ko itam di koy jëfandikoo saa yu lekkee ndax jafe-jafe ci yaam ci wàllu sëy li ci ëpp lépp ci wàllu deret ji la mooy deret ji moo doxul normal te lii dafa bokk ci liy tax deret ji dox normal mooy mbar boofu day segg deret waaw segg deret boobu tax moo tax mu baax ci bare ci wàllu der yeeg wàllu siti yeeg wàllu xesen yeeg wàllu yu mel noonu yëpp ba ci wàllu sëy su koy naan deret ji day seet wecc yàlla mën na ko defal tawfeex ba nga xam ne tey yëg-yëg boobu mu daan am ak ni mu bëggee mu defee ko yàlla mën na ko defal ndax su deret ji àggee fi muy àgg rek moom lu bari ñu ngi koy tuumaan ci jafe-jafe sëy waaye du dara lu muy deret ji doxul rek benn waa ji dundul dundam bi ni war a dundee wala li muy lekk bu baax yooyu nag su amee moom faaw loo mën a defit dalay puus rek soo bàyyi loolu mu taxaw garab goo mën a naan dalay puus soo ko bàyyi mu taxaw loolu mooy tax nga gis ko naan def naa lii waaye bu ma ko bàyyi daanaka dama melaat fekk doo dundul lekk yu am vitamine yi wala deretam moo dawul moo dafa bëri graisse deretam salte su dawatul ni mu war a dawee ko raxasee nag garab gi mbar boobu bokk na ci koy raxas moom seen wecc ba tey góomi biir yi waxoon naa ko ñi nga xam ne ñoom tey góomi biir yi moo xam ulcère wala loolu nekk ci estomac bi moo xam ci put gi lay dalee ba ci mbaq ga ba ci buti ba ci colon ba yëpp su koy def laax léegi di ko naan di ko jëfandikoo yàlla mën na koy def saafara ba loolu yëpp wér ba ci xeeti infection yi ba tey mooy tawati wàll yooyu taab yeeg picc yeeg góom yeeg yooyu yëpp su koy moom itam naan yàlla mën na ko defal tawfeex ba ci tension ñu na tension day yéegit te loolu yëpp wax naa li ci gën a bari jafe-jafe deret ji na koy def bu koy baxal moom itam léegi di ko naan yàlla mën na koo defal tawfeex ba loolu yëpp day wàññi ko bàcc ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu bindi yaram comme loolu ñuy wax hormone yooyu yenn xeeti dundat yu nekk ci yaramam yoo xam ne dañuy demam yàgg ñu jaxasoo su waa mën na koy jural yu bare bari ci wàllu yaramam surtout wàllu njaboot sax jigéen yu bari ñu ngi xaw a taxaw loolu moo ko def góor yu bari ñu ngi xaw a taxaw loolu moo koy def yooyu ñàkk normal waaye loolu su fekkee dem nañ xool ko ba gis ne léegi ay hormonam ñoo normal ñu awul yoon su koy jëfandikoo moom mbar boobu yàlla mën na ko defal tawfiq bu baax ba loolee day saafara moom surtout ci wàllu njaboot googu baax na loolu ci yokk ndoxum góor nga xam ne léeg-léeg nit di ko jàmbat benn ndox mi li muy génn gi yombul wala sax su génni wala njaan yooyu ne ci bëriwul loolu ñu bare lañ koy tawat ñu bare ngi taxaw ci wàllu njaboot dara defa ko lu may loolu waaye su boobaa li ci gën a gaaw mooy da koy boole xobi ngeer waaw day am xobi mbar boof ak xobi ngeer wala taxaaru mbar boof ak taxaaru ngeer ñaar yem su ko defee baaxal ko ci ndox waaw ñor mu segg ko mu set di ci naan kaas bu yem saa yu lekk su ko defee nag naan gi toujours li may wax comme gisoo nit ki gisul la moom xamul la fu mu tolloog nu mu mel ci tawat yi danga koy def ba yëg ne saf na rek bañ ko def mu saf nga xam loo ci def ci ndox loo ci am daay baxal ko defar ko ba mu yem ba nga xam ne tey boo ko naanee da nga yëg ne lii saf na ndox mi soppeeku na nga yam mu takk mel ni sëñ sa di wax def ko ci juróomi litre moom boo ko ci defee du gaañ kenn waaw du gaañ kenn ndox sax waaye bu dul loolu ñun li ma wax toujours tawat ñun ni ñu koy fajee da ngay jàpp ne tawat ji métti nga koy fajee da nga jël def ko dose boo xam ne mën na ko lor loolu moom nañ koy moytu moo tax ñu di wax toujours lu yem rek loo xam ne ñuy tàngal daal soo ko tàngalee def ci ñam ko ba mu yëg ne saf na boo ko ñëwee mu saf ak yow dolli ci ndox ba mu yem nga xam ne soo ko lekkee sa ñam saf na ko ñeme nga ko naan nga di ko naan tudd la gàllankoor ndax léeg-léeg nga wax nit mu dem naan dama ko def waccoog dama ko def nanga miir dama ko def fekk loolu yëpp li koy def dose bee koy def danga koy wàññi ba ñeme ko sotti ci ndox ba ñeme ko wóor na lii ma mën nga koy naan tudd la def dara nga naan ko
kon lii daal ay gën a fecc li sëñ Sadikh façon noonu rek waaw loolu la wasalaamaaleykum. waaye nag jigéen ñi wérul li rek wax nañ ne na koy moytu jigéen ñi wérul bu dee yii yëpp li may baax na bu fekkee jigéen ñi wérul la nag am na ñoo xam ne dañoo wax ne na koy moytu bu mu koy jëfandikoo waaw na seet yeneen garab bu fekkee dafa am lu mu cay faj ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu